Salam alaikum mbokki julit yi ñu ngi yëkëti kaddu jëmele ko ci al alamul islami fasiyene nuyu ñëpp ci guddi gi ziyara ñëpp ndokkel ñëppit diko yëkëti nak diko jëmele ci ñoom ci turu khalifa bi di suñu baye di suñu serigne di serigne Hadj Abdul Aziz si muy nuyu mbokki julitam yeb muy nuyu mbokki talibem yeb muy nuyu it kep ku di kilifa deuke rew mi mi ngi lay nuyu yak sa njabot di bessel kolerem ci yeen di fedale ak mbokam ci yeen di sakku ñaan di len ñaanal famu ne gannaaw lolu nak ñu ngi nuyu ñep ñu ngi len di ndokkel itam mbir mi de danaka fi la yam waye it yamu fi wala yalla bu mu fi yam guddi gi jeexna liñu doon ñaan yalla ci at mi yalla nangu nako modi bañu ko doore ba legi jam rek lañuy gis ba fi ñu tok fas ko yene tecc ci alhamdullilah rabbil alamin ñu di ci sante yalla nak cant go xamni ci lañu bëgg sukkandiku man ko ñaanaat mu may ñu ñu fekke waat déwén yu bare fekke gi kenn bañ ko wuté tanak ñakoy baña wuté dëgg dëgg suñu kilifa gu baax gi di Alhaj Abdou Aziz si di suñu baye di suñu sëriñ ñu yag ko togal fi diko waxal ci lamiñam di ay ndawam di ay tankam mbokk yi ñun ñëpp amel nañu yàlla cant waaye cant gi nag fokk ñu jaarale ko fi ko yàlla diree moo di Seydil Hadj Malick yàlla nañ ko yàlla fayal lu waay di wax ci jëme ko ci sa boroom fii ci tiwaawan bëgg a sant yàlla wala yëg lu mu la defal soo yeboo nga jëkk a xalaat Seydil Hadj Malick moom de jamono sax neexatul waxe waaye nag bu dara desul lu dul wax dëgg lu jamono naqadi naqadi ñu war ko mën a wax te yàlla tax kon ñu ngi ñaan yàlla lii ñu fi def lépp yàlla na ko yàlla dajale mu di ngërëm mu di leer mu di ak yokku ca barzaxam yàlla fekk ko fa xëpp ko ko yàlla na ko yàlla def moog njabootam gaag bokki taalibeem yëmu fa nekkaloon yëpp yàlla na leen ci yàlla jotale daanaka nit sax xamatul lu muy wax waaye ñu ngi leen di sant yéen itam cant gu amul fenn fu mu yem ndax it taxawaay yeeg jàppale bi yéene geeg coono yi ngeen jànkonteeg moom waaye ba léegi kenn wanewu ci ni yëg naa lii wala yëg naa lale kon yàlla na leen yàlla fay yàlla na yàlla faj aajo yi yàlla na yàlla dolli sutura yi lii yàlla na yàgg yàlla na sax yàlla na gën a neex léegi nag xam naa lu mu ñu war a seetaat suñu bopp seetaat nag ki ñu am seetaat li mu def seetaat lu ñu ci doon ba mën cee yëngu ndax yëngu ko tegu fenn mbokk yi
Seydou Hadj Malick ligéy na ba son waye yalla nangul nako ba ñepp tek ci seen bëtt ligéy bi barkel na tay yi ñun ñepp ñokoy añi damay wax ni Seydou Hadj Malick bolem ku mu ñaboté su amone benn bës nga yek sa bop ci biir ligéyam ba won gannaaw liggey bi bersay fu bop guddi goga no meuna def da fande ko kenn mu ci dara waye itam yalla baxé nako mu am njabot njabot gogou wootu ko gannaaw ndax kérok ci zawé bi waxna ni leg leg ñu wax ni lu Seydou Hadj Malick mësa liggey budé ben Serigne Babacar def nako témèr budé ben Serigne Abdoulaye Diss def nako témèr ay mané lolu amul fonde mag bu deuguer bi attentat mu né té kenn mënatu ko fi sos Alhadji Malick rek ko def yalla baxé len nak ñom Alhadji Malick jur len ñu nawloko bëgg yalla niko Alhadji Malick bëggé wol di daw gatché pour bañ ko tek sen bay rahuñu soppi wuñu wañi wuñu dugaluñ ci li ci bokku ñom day buñu togon fi ku len waxal wax joju ñu dindi ndax Serigne Babacar si dundam radiyallahu ta'ala anhu tay rek serigne bi waxna dan na waxna ni Seydou Abou Bakar si radiyallahu ta'ala anhu dan na wax ni ñet duma ko masla diine ji tariqa bi jabotuk Seydou Hadj Malick koku nak kon Seydou Hadj Malick reey ci mom mu nangu njurelam nangu ko top nangu deglu ndigalam andak rakam ja di Seydou Hadj Mohamedoul Mansour ñuy rafetal di and ba yalla sop ba mu sop yalla yalla dogal dogalam yalla dogal dogalam dogal ba le ko jitu waxna ñu ni Seydou Hadj Malick neena neena ñu gor gi bay amane bay mawdo daf koy sotil muy japp bu mu yag muni muni tek teelo xam jappatu ba mu yag muni ah matuko sax lu yalla def ci kër yonenti bi def ko ci kër Cheikh No Ahmed Tijani def ko ci kër Hadji Omar El Fouti dana ko ñaan duma ci am choono pour mu bañ ko def ci sama kër ndax ko bokal ndab ko bokal fo jëm lañ ko sedd war nga ci am na sedd lolu jaar fi mudi lo xamni li nak mi ngi fi bëgga yag te yag gi amul ben jariñ waxna ci zawiye bi nit ñi dañuy defé ni da ngay wax di jëw wala jamono lay jey ngay wax waye waxna ci zawiye bi ni Sénégal ba mu daj bu ñaar jubon ñepp jub bu ko Serigne Touba jubon xoc yalla gënal leen seen bop ko Serigne Hadj Malick jub xoc yalla gënal leen seen bop kon légui nit ñi jub ñom ñaar rek la nit ñi deglu waye xeyna li am mo sopp yalla ak lu meuna xew nak ñaari kër yoy war nañu bayyi xel ci ñi leen top te di seeni nawle gënu ñu leen judd ëpp ñu leen xam xam te ñoo leen bayyi ci biir ño tax ñu mëna tok ci biir di teju ndax ñoom ñoy def lo am ñu bayyi ko ak yow lu ñu am indi jox la nga mëna tok ci biir becc ak bu ni ñum do genn kok sa nawle gor bu la nangul lolu nak la ko ko jaral ba mu nangul la ko daf lu ko epp war na la ko jaral yegante jotna yegit fiñu tollu jotna waye bëgg dundé barké amul njariñ barké ñaar lay def dana mur xel dana lëndamal xol ta xel bu muro xol lëndam yalla dootu ci dugg ñu di ñaan yalla
yalla defal ñu tawfiq ci dindi lool mom kat lepp lu nit deg ci sepp serigne ñu ni la ba nopi diko ci roy ñu ni la waw lula xir ci li nga ni ah namay def serigne bema ko sante ba nga lata ba ngay xam no mënu la def serigne bi waron nga xalat noy def yalla ndax it yalla de moñu bind serigne bi moñu moñuy wërsegal ci dogalam lañuy dund ak ci atem kon nak luñu mëna def war nañ ko ci sedd mu melne nak kon ku degg dara top ci di roy taxsam xel xamni li baxul war nga mëna delu gannaaw bu serigne si lankon ni duñu top banexu talibé kon talibé yi duñu deung waye bu talibé yi lankon nit ni duñu top banexu serigne si luddul ci walu yalla kon ben talibé du ben serigne du deung yalla nañu yalla bolé jubanti ñun talibé yi ak suñuy serigne ki fi nek nak di suñu baye di suñu kilifa mom day fa magam ye jaaroon jaarna la bayam liggeeyon sam nako la yalla santane won manga ca soppi wuko wagnu wuko mi ngi dekk nak ci di wax waye li jafé nak modi ñu degglu la legi kenn nangotul kilayilif luddul bo amé soxla dal ko yaakar ci mom mu fajj ko dana nek sa kilifa bo ba muy fajj suñu borom sax yalla yob nit ñi yob nañ ko fofu légi da nga nan yalla ma saf dekk ci jakk ji dekk ci wazifa wi di joxe sa alal fu mu xewé nga dem fa ñu nan waji kër gi waji yalla rek la bëgg ku bare diiné la ba benn bës li wone ni yalla safula sa bopala saf dara dafa xewagul modi benn bës ci misal da ngay am jabar bëgg ko lool sop ko lol musaf la lol ben bes ñew ngeen waxante bu ngeen waxante wax je tang mu mer nga faseku deglu len bax lima len di wax ci bëgg yalla ki bëgg yalla ak façon bi mu koy bëgge nga fasé jabar joju bokay fasé ngeen waxante lu ngeen di wax yow lang koy wax pour faseku modi yow day fassénala mu ñetti won doyul nga ni ko yow suma la namate xam yalla na xam sama ndey jima ju doyul nga ni ko yow l'akhirah sax buñ fa dajé xana kon fassé tabina lu fa dessati te koku talaq mu abbat moy tabbi baad zawji du ko defar seydotu ko defar dajé ji ci kanamu yalla rek la yow fa nga dem kenn ku ne takhaliko ngeen dem ba mu yag sa mer gif sa xel delu si say bokk waxtaan ak yow nga daldi bayyi ba ngoon nga doxantu dem ci kër ndaw sa japp fulle nak fas kanam daldi ko ne samay dom lay set si ak fulle samay dom lay set si daldi ñew tok di jema wax ak xale yi diko dem moy tay ko sanni ci tubat ngeen top set xalé yoyu di top set xalé yoyu ba mu yag mu ni la yow bo lutax suma ñewé di set xalé yi do nang waxante ak man li nit ñi dundé la leen di wax lutax bu may set xalé yi do nang tok ak man mu dal ni dag may fekk ci liggéey so bëggé ma tok ak yow di fi ñew waxtu bu ma liggéeyul mana ma ngi ci wañu wala ma ngi liggéey nga dal di soppi waxtu di ñew gannaaw timis di set ci xalé yi bo de ñew tok ba mu yag nga ni ko ndax reer ngeen mu dal di la may tuuti reer nga reer ni ya xalé yey reer ngeen di dem di ca dem di ca dem ba mu yag ngeen waxtaan bëgg jubo dem ci benn muhallil moy ko xamni nekk fi luddul lu yaqku mu dafaraat ko lu yaqku ci sey ba yoon aramal ko mom nekewu fi luddul defaraat ko
mu dal di len ni nang ko fasé won nga ni dama ko ni won rek fasé na la waye defena nak waxon na ko ko ñetti won mu ni ci benn place nga ni waw mu ni la kon dañ koy atté atté benn fasé te fekk nak dem nga ci ñepp yegal len ni fasé nga sa jabar ñi dox di wax di dox di wax ba nga delluat ak ndaw sa koko sa bëgg yalla atté yalla bokk bëgglo atté yalla su ko defé légui bëgg nga yalla ci bi dara xewul waye bu dara xewé nak sa bop ngay bëgg ba def lool loolu nañ ko bayyi ku bëgg yalla da ngay bëgg leppam wala nga bañ yalla bañ leppam waye yalla kenn du gëm lenn bayyi lenn lepp ngay gëm omatu ñaarël bi modi tariqa bi tariqa bi ñu bok wala sax tariqa bi moy mujji diina la wax diina ji ñun ñepp ngi ci kër kër yi kenn ku ci nek defé ni ag nga te fekk na ben mas'ala diina bu sel wala lenn ci say farata ba légui jangaloko te rus nga ko jang lu dox sa digënté ak jang tay ji boni won wa jakk ji fi tok dama bëgg ñepp won man ñu sango farata bala ñepp di mat nga am gatché c'est le hajj malik day radiyallahu waye bok na ci limu samp kërëm muy daara dan na wax ni ndono li fi malik di bayyi day du passé ñett diiné ji toy téré bi diiné ji ci la nit di seug ba jubo borom toli ci la nit di lekke lu ko lew bu ëllëgé yalla dula top lu bare téré yi ci ngay mëna seug ba do tal li xew ci jamono su ko defé nga mëna mucc waye bo bëggé nekk ci kanamu nit ñi te lu xew nga fekké ko lu ñu yëngal ya nga ca mucc dana la jafé bo bëggé bayyi fi toli ni aw ma jotu xaar ñetti wéru mbay fu nit fek nek nga talal ko loxo legi nga dox ci li neex nit ñi taway doto mom sa bop e su ko defé nak ñu xamal leen ni itam ni tariqa bi ci bopam serigne bi momuko kenn momuko mbirum yalla la mu jaarale ko ci cheikh na ahmed tijani kenn ku ne war ca japp ni ñu ko fonké nak war nañ ko jox akam cheikh tijani dafa wax ni radiyallahu ta'ala anhu wala shartu tariqa bi dafa wax ni ku jël tariqa bi kan ko bokal mu jël ko tay soye bo xolé ko jëm cheikh tijani su ko defé nak hurma dal di am sayyid hajj malik nak ni bi hurmatin wasala man qad wasala bi tarkiha fasala man qad fasala sayyid hajj malik neena hurma joju nga xamni moy yobbu nit ku ca japp mu yobbu la waye ku ko bayyi mu bayyi la fa dem yonam wacc la fa ta doto ag e mu melne itam bo setlo jappel talibe bi njabotu cheikh tijani jappé ko doomu cheikh tidiane fi mu nek mbolo mi bu doomu sayyid hajj malik ñewé ñepp te jog lu mu wax ñu deugal waye nak sayyid hajj malik cheikh tidiane la def serigne ci gannaawam la botu ndegam njabotam li ñu mëna maggal waxatu mala bu cheikh tidiane te itam lola kat wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu lolu bu ko yalla waxé danaka mom la cheikh tidiane firi bëgg kenn ku nek jappé sa morom sa bop yek ci mom li nga yek ci sa bop li nga yek ci mom su ko defé xol yi dal di dajé yalla dafa mandu ñi bëggante te selal bëgg ga faw yalla wonante seen xol ñu bëggante ngeen gor gorlu ci lolu ñu bok ci gor gorlu e ñettel bi modi ñu bayyi wote nañu bayyi wote nañu bayyi wote ku wo nit ñi bañu wuy la fo leen jëme moko demagul fenn fo wo nit ñi jëme wote bi ëpp na sayyid hajj malik fi kenn degul ni wote na
Serigne Babacar Sy fi ken degul ni wotena Serigne Mansour fi ken degul ni wotena Serigne Abdou Mbi radiyallahu ta'ala anhu ci magam yoyu biñu wéé mu dess fi amna ben goor go xamni ci tariqa bi la bok borom xam xam la daf ko fekk ci Dakar mu tok mu waxtaan ak mom di waxtaan ak mom bamu yag mu ne ko serigne bi day amna luma yalla defal mu ne ko lol lan la mu ne ko tariqa cheikh bi dal amna ci grade bo xamni bi nak bu bes la mani won nak nal ko yegal serigne abdou def ni ñokket ci kaw lalam ni ciup ci souf tok tuddi yalla koko cheikh tidiane di wax duko jox koko cheikh tidiane di jox duko wax te gor gogou bes ni ñu and ak serigne bi dem maroc ben nar diko xol di xol serigne bi bamu yag muni dama len di laaj ki ak serigne abdou mi kan mo ci khalifa cheikh ci yeen ñu ko serigne abdou def ni jégué o mënu ñu ko sédé mënu ngeen sédé ngir yalla ñu ko serigne abdou serigne abdou ko raw moko gëna jup moko gëna mandu moko gëna ragal yalla moko gëna sam té itam fi ñu dajé li serigne abdou am ci daraja da na ko sippi jox ko waye mom du sippi dara jox kenn mu dal ni ku ci nar bi ci bopam de marocain bi ni ku ci waxul won lolu ma jeppi la lolu mo am ki kenn meunatul dandano ak mom man mang koy sogo gis tay waye nak ci cheikh la japp ci tariqa cheikh la japp waye itam ki ma gis tay musumako gis ci rew mi ma dekk te xamna ne amul ci rew ma lema nak ñu am ko mudi suñu kilifa muy wax di wax lu ne mu dugg ci waxna waxa wax ba son te wax ji kat bëggul ludul ñu baax bëggul ludul ñu defaru bëggul ludul ñu ag bëggul ludul yaakar baña tass waye kenn nguul deg Serigne Abdou bu ko nit ñi fekke mu tok ci suuf sax ñu jéggi ko diwu ci fauteuil bu ñu tok su ko defé xorma ja daldi xotti ko ku ñew dana la may lo xamni bo ca joté da ngay defé ni tollu nga nonu ya yegul won ni tollu nga nonu fekk baxam la lay jox waye mérité wu ko nit ku ñuy téral mu nan yeyo nako mérité tu ko waxna nak ba son te ñepp la waxal waxna pour nit ñi jariñu waye waxna it ngir dégager responsabilité am ëlëk ca kanam bayam ak kanam borom ñun nak ñoo ci dess leg leg sax nit romb ko fenn muy wax loy wax ñu ne serigne ba dala nga ci jakka ja ma ngay wax rek way serigne bi mag la dafa wara tok nak nangam nangam ki limu tek ci kanamam ba mënu la tok moy la yalla waxon yonent bi wa bud rabbaka hatta yatiyakal yaqin ki sañul wacc motax ma di len wax ni set len kilifa yi ci rew mi leg leg nak mu melna aw khas waye nit lu mu nekké ko bu ko yegul boko waxé xélam dem ci set len kilifa yi ci rew mi ku ci mel nak serigne abdou aziz kan mo ci genn di dem becc kan mo ci séti ku fébar kan mo ci dem juma kan mo ci genn ci diggu kërëm tok bare na kenn du ko ci def su ko defé nak ñu gattal waxtaan wi waye dal li xalé yi way légui te serigne hadi ma ca xam xam bu bare ba wax ko waxon na ci biir benen qasida xam nam ko waxe waye wax na banan kuy wote am njolé nan njol ma ngi dum njol am njolé tubal sago sa wote gi waji jot na nak lolou